waaw ginnaaw ba ñu dogoon nag ba pare gis nañ ko ci image mu nekk décor bu am solo gis ngeen Aïcha Koné ñu doon digagum ànd ak ay xaritam ak i mbokkam ba tey ci ngeen ko teral na askanu Sénégal teral na askan bi nga xam ne nekk fii nga xamante ne moom moo di ci ay ceeb bi daal di jël ki nga xamante ne moo di Aïcha mais Aïcha foog ñu laaj la yaa ngi ndog ah gis nga de.
waaw loolu dëgg la Vita daa mun sonn si waaye ndaxte bu baaxul woon du am lii ndaxte xol bee rafet yaatu na yaatale ndaxte ñëpp a ko bëgg macha allah dañuy wax xale bu yoroo ba ci tàngal yéese ba muy jaay ndaxte moom daa yoroo bay ba ci tàngal ba tuuti bon waaye yaru waay yaru kese ay ñoom Fadiaye mais Fadiaye bokkul nañu ndaxte loolu mais Fadiaye ndaxte dafa baax moo tax mu am lii waaw si la bari ñu ku leen génnee yombul fii gaa ay Baye Fall lañ ay taalibe Cheikh gaa yi génnee lañ yombul ndaxte dafa baax moo tax mu am lii dëgg neexul fekk si nga xam ne lii mooy xaritam mooy doomu ndeyam di ndaxte loo salaamaaleykum Diarra ñu leen maaleykum salaam maa leen di fay yéen ñëpp. looy ree léegi. dara. lu ma expliqué tey si teewaay. eh ben c'est normal ma ñëw fii parce que ndaxte li ma boole ak moom du seen petit gàlle ndaxte sama cousine la. il faut ngeen xam loolu ndaxte li ma boole ak moom du sama cousine la voilà loolu tax ma ñëw teewal ko tey si bisam bi. boo ñu waxee ñaar seen relation lan la depuis seen petit gàlle leen Sénégalais xam après ngeen doon ay cousine seen relation lan la. faut savoir que ndaxte man maa ko bëggal sama bopp loolu yàlla moo ko def ndaxte man maa ko bëgg barki Serigne Saliou maa ko bëgg sama bopp il faut ngeen xam loolu la tax. kon mën nañu wax ni malentendu wala moo amoon ba wala lan moo xewoon ba gars yi di naan ndaxte ñi naan Diarra invité wul waa seen petit gàlle si mariage am ñu naan invité na leen mais ñoom ñoo ñëw. giiru dund lu gàtt faut comprendre que stade boobu noonu en fait genre mënu ma si expliquer lu bëri daal mais ay da ngeen war a bàyyi invité wu ko loolu bëgguma see sax ñëwaat mais daal ñun ñëpp jàmm lañ sekk daal sincèrement. loolu moo tax tey jii nga ñëw sa teewaay wan ne Sénégal yëpp maag ndaxte ay xarit lañ ay cousine lañ seen petit gàlle kese moo ñu boole mais ay deret la. non maag ndaxte du tey li ma la wax léegi rek du tey de. alors naka sa mariage ba benn bi loolu ñoo nga gis ndaxte yaa ngi di waa génn gis nañ ko nga organiser ay ndog yoo xam ne yu am solo la fu mu toll nii dafa mel ni maanaam célibataire ak marié du benn est-ce que am na benn différence. mën naa ne genre lépp sant yàlla la rek. célibataire marié am na différence amul différence daal mais boo xaw ma daal na laa koy exprimer am na différence amul différence daal mais boo nekkee si néegu sëy da nga xam ne si néegu sëy nga nekk daal macha allah. est-ce que dina am lu ko yàqal